moo la ba ma ko dalee ñaanal te mësunoo tegante bët wallahi azim kenn xamul kenn xamul nu mu toll da doon am combat ma def li ma war a def génn samay saraxu bopp ñaanal ko te nit bindal na ko fi këyit pour mu war kaa opéré billaahi wallahi wa taala li may wax bu fekkee amul yàlla bu ma gisanteeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam Fass Mbaaw la jóge ab xale bu ndaw ba mu ñëwee si ba nii may wax ak yow médecin laalu ko yooyu moom dañ ciy sant yàlla baax ñu may dégg xam nañ ko bu baax te li may wax nii xulil xaq walaw kaana mu daan yàlla moom si doy seede yaa ngi dégg ba si ñoo xam ni képp koo xam ni cat da la sonal di la yàqal lu ne wala ngay liggéey si béréb bëgg nu embauché la incha allah rek boo ñëwee fi am na ñaana bu dee ndoxum siti moom traitement bi 7 bitéel yi mooy traitement bi 7 bitéel am na ñoo xam ne nag mën nañ ñëw fay 7 bitéel yi maanaam di ko jël. asalaamaaleykum mbokki Sénégal asalaamaaleykum mbokki àdduna asalaamaaleykum ñu suivre à travers Baol TV di nuyu kilifa diine kilifa aada yi di ñaanal ñi si ëppatu yi yal na yàlla fekk seen bopp di ñaanal ñi caa féeti ginnaaw yal nañ caa féeti kanam di wax gars yi képp ku am programme bu mu mënta doon xew mariage ngénte gàmm ak yëpp nga bëgg ku la ko fotol wala ku la ko filmé incha allah woo ñu numéro bi 78 188 10 19 di wax nag gars yi en même temps tamit électricien la problème courant ku am rek boo mu woowee dinaa ñëw ku bëgg tamit ay yére yooyu yëpp incha allah jokkoo ak ñun te nañuy toog ak benn daanaan gars yi ràññee ko bu baax a baax ci nawetaan gars yi ràññee ko tamit si ay ñaan si ay yeneen yu ni mel ñu bàyyi ko nag mu gën ñoo leeralal sëñ Xaadim borom réew mi ñu bàyyi ko nag mu nuyoog mbokk internet yi sëñ Xaadim nuyu nañ ko. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di la ziar yow mi bàyyi sa yitte jóge fa sori ñëw seet si jëmm ju xeebi bi jëmm ju suufe ji jëmm ju gàtt xam-xam bi ndax nit yaakaar rek lay am waaye yaakaar boobu dañuy jëlaat lépp jox ko yàlla ndax lu sotti moo ko sottil muy Baol TV ni ngi lay ziar bu baax a baax di nuyu àddina bépp di ñaanal yàlla képp koo am soxla yal na yàlla faj aajoom képp koo xam ni dafa nekk si njàqare yal na ko yàlla teggil ñu caabi féete ginnaaw yal na yàlla ubbi ñu feebar yal na yàlla saafara ñu gaañu yal na yàlla xaare àjjana si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. te nag sa xarit sa doomu ndey Mar Production tuddee la benn combat bu am solo diggante Boy Gueto ak Papa Yade numéro 2 lay wax si loolu balaa ñoo jàll si liggéey bi. waaw xam nga dañuy wax ni nit ki moom bu la yëgee rek moo la sonal Mar sinu lépp la ndax bokkoon nañ daara muy nit ku baax di nit ku oyof di nit ku bëgg nit di nit koo xam ne du fàtte démb waaye bu demee ba jël loo xam ne lu am solo la maanaam tuddee la ko yow tey mënoo kaa fay ndax dunoo baaxoowul sax nu ñuy tuddee yooyu wala ñuy dem stade bari na nag ñu fiy ñëw lu mel ni ay làmb lu mel ni ay nawetaan yépp waaye amul kenn koo xam ne damay déplacé wu dem stade moo ne ku ñuy mën a ñaanal maanaam yow yaay ñëw waaye nag nit ki bu la yëgee yow mënoo kaa fay lu dul tamit nga yëg ko loolu moo tax ba mu nu ko waxee nu kontaan si bu baax a baax a baax di ñaan yàlla tamit yàlla na nu yàlla may nu yegg seeg jàmm ak salaam ba ñaar ñi xale yooyu xam ni ñoom noo ko seq nu ànd ak jàmm ànd ak discipliné ba yàlla ko may ndam nu xam ni moom la yàlla may ndam. gis nañu sax affaire bi émission bi sax sàqu woo woon bu ñu xoolee bés bi Mar Production moo la ko forcé ndax boo soñoon li ngay def xam nga ko mën nga ko te gaa yaa ngi ñëw baax a baax macha allah mais sax émission bi sàqu woo woon. waaye émission moom bu ñu waxalee yàlla kese lu nu bett la ndax lépp tey na nga ko programme yow sax bu ma juumul ban lay woo boobu dafa fekkoon nga nekk ci ay nelaw waaw ndax moom dafa démb la ma woo fekkoon ma amoon dese mun ma tey dinaa fi ñëw léegi nag ba yàlla dogalee moom mu ñëw fi si la ma expliqué lépp ni ma drapeau bi yow laa ko tuddee dinaa la woo léegi surtout internet nu ñëw léegi jël si la waaw kon kooku daal luñ koy ñaanal yàlla dañ koy ñaanal yàlla bésam boobu yàlla na si réussir si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw. mais kenn dañu fay ñëw fekk fi tamit ay garabu traditionnel muy am solo yu si mel ne yi faj ndoxum siti yu si def nag yaa ma gën a xam nga leeralal moo ko. waaw moom de man moom lu may faral di wax chaque jour rek ndax dëkk bi dafa yàqu te nit ñaa ngi naan koo dégg mu naan la dunoo wër sëriñ ba sonn wala dunoo faju ba sonn waaye ba tey xam-xam fu mu doon am ba tey mi nga fa man de lu may faral di wax chaque jour ndax man kese maa nekk sëriñ boo xam ne maa sañ a taxaw ni képp koo xam ne jox naa la garab gisoo si benn résultat wala nu seq ñaan gisoo si benn résultat la nga ma joxoon man ñeme naa kaa delloo loolu moom damay taxaw di ko wax moo xam bu may live moo xam fu ma mën a nekk damay taxaw di wax loolu te buñ la wanoon si ni téléphone ay seede yoo xam ne nit ñi ni nga koy def si ñun kon loolu sant yàlla la waaye képp koo xam ne ndoxum sit da laa sonal
moo xam day yàq sa yaram ndax day def loolu wala muy tàngal sa yaram ndax day def loolu wala muy diisal sa yaram ndax day def loolu ndax ndoxum siti lu muy def ak kun liggéey lu muy def noo bokk te sëriñ yu bëri mën na leen ràññale ndax ndoxum siti bu la jàppee sa yaram day diis sa yaram day tàng da ngay tàyyel yaa ngi dégg ngay am ay jafe-jafe si lu bëri loolu lépp ndoxum siti da koy def waaye képp koo ndoxum siti nag dafa am ñaar dafa am bu jigéen am bu góor ndoxum siti dafa am boo xam ne day génn manifesté wu am boo xam ne si biir lay nekk mais damay wax ni jàngoro bi nga xam ni dafa nekk si biir moo gën a dangereux jàngoro boo xam ne dafa manifesté wu génn ndax jàngoro bi nga xam ne dafa manifesté wu génn yow di nga xam ne lii génn na nga mën a wuti garab faj ko waaye jàngoro bi nga xam ne da nga koy dund ak sa biir yaram xamoo ko kooku amaana boo farluwul wala xamoo ko doo ko faj te ndoxum siti bu góor ak bu jigéen la bu jigéen bi mooy nekk si diggante yàpp bi ak deret bi bu góor bi mooy nekk diggante yàpp bi waaye képp koo xam ne ndoxum siti sonal na la ndax ndoxum siti impuissance sexuelle bii ngay gis nit di ko jàmbat yëpp ndoxum siti mooy ndey ji ndax garab nu mu amee ay reen di jur ay gàncax maanaam muy law branche yi nekk ndoxum siti noonu la mel ay hémorroïde ay ballonnement ak yooyu yëpp maanaam ndoxum siti la maanaam moo tax kum nekk sa yaram rek wala nga xalaat ni moom moo la dara rek lu ma lay digal rek demal nga faju ji ko te boo koy faju tamit nga gis koo xam ne mën nga ko carrément mu nga dem fajee ko si moom waaye képp koo xam ne ndoxum siti sonal na la maa ngi wax si yàlla wallahi azim boo ñëwee fii incha allahu rabbi danañ la ko fajal ba mu set wecc moo xam dafa manifesté wu di tàng sa suufu tànk yi wala muy xar sa xarante tànk yi wala muy ñuulal sa weey yi wala mu def la yaram buy xasan wala mu lay ñiis ngay doo am yaram incha allahu rabbi boo ñëwee fii boo jëlee traitement bi si kattanu yàlla subhanahu wa taala day dañ ba set wecc loolu moom ni ngi ciy sant yàlla bu baax a baax. te tamit gis naa ñoo xam te seen ndoxum siti day manifesté wu ba seen loxo yi fii yëpp day ñëw kukk. xam nga ndoxum siti dañuy wax ni moom ak gaana nooy njëkkante si nit maanaam boo amee gaana doo am ndoxum siti boo amee ndoxum siti doo am gaana waaw ndoxum siti nag nit ku nekk ak nu muy manifesté woo si ñoom am na ñoo xam ne seen i ndoxum siti day chronique waaye damay faral di wax ni feebar boo koy faj yow mu koy faj da ngay bàyyi feebar bi lu muy bañ ba pare nga soog a faju waaye mënoo di faju ba pare feebar bi lu muy bañ bàyyi woo ko ndax ndoxum siti ma wax la yii képp koo xam ne maanaam da ngay naan soow lu bëri waaw soow moom ndoxum siti bëgg ko loolu moom fajkas cosaan sax xam nañ ko waaw moo tax kum dal ñaare rek del moytu yooyu jën ndoxum siti bëgg ko moo tax kum dal rek del moytu yooyu ba si jette kemb gi moo si gën a dangereux jette kemb gi wallahi azim képp koo am ndoxum siti di ko lekk parce que ndoxum siti bëggul diw te yooyu yëpp dafa nekk yoo xam ne dafa am diw gerte kemb daa baax ci doomu aadama. waaw maanaam dara bonul yàlla bindul lu bon waaye nag mu fekk maanaam yow mun koy tere dafa fekk maanaam feebar bi mooy bañ loolu yaa ngi dégg déedéet du affaire bi feebar mooy bañ loolu léegi nag yooyu noonu nag pour nga wér maanaam yow sëriñ bu lay traité wala ku lay faj moom da lay tere loolu pare nag léegi na nga mën a soog a jël garab gi waaye képp koo xam ne maanaam ñëw nga nu wax la lii nga bàyyi ko si kàttanu yàlla subhanahu wa taala du yàgg dara nga tàggale ko ak moom te moom lu si gën a garaaw am na garab yoo xam ne boo koy naan muy génn sa yaram loolu day yàq yaram waaye ñun si nii garab du génn si yaram da nga koy tuur ndox ba mu set boo koy naan nag maanaam tuur ndox bu ngay tuur ndox da ngay gis muy changé couleur du maanaam du bokk ak ba nga boo naanul garab nu muy def waaw yooyu moom incha allahu rabbi ni ngi ciy sant yàlla te ku weddi boo amee ndoxum siti indil ma ko nu xool incha allahu rabbi lu yàlla def. mais sëñ tamit xóot fu mu nekk mooy ñëkk am te xamuñu ko te manifesté wu si biir. lan comme ku am ndoxum siti. waaw te manifesté wu si biir kooku ni muy def ba xam ne lii ndoxum siti. waaw ku amee ndoxum siti te manifesté wul sa yow yomb naa xam ndax ñaare sa yaram day tàng lu bari wala sa yaram di diis yaa ngi dégg wala ngay xasanu te du génn sa yaram yaa ngi dégg yooyu yëpp ay mandarga ndoxum siti la wala sax mën na dem ba téye la sax maanaam yow doo am appétit yooyu yëpp maanaam ndoxum siti da koy def bopp bi xasan tamit loolu ndoxum siti la wala bopp bi nga xam ne day ruus maanaam karaw yi di xaajale ko muy def ay pàkk maanaam yooyu yëpp ay ndoxum siti la wala ngay jàpp ne maanaam sa loxo yi nii di xasan nga yaakaar ni leneen la waaye fekk lu bëree bëri maanaam ndoxum siti la loolu lépp ndoxum siti da koy def si nit moo tax maanaam bu mu dalee nit ki rek wala mu commencé manifester wala manifester wul sax nga xam ni kii maanaam ndoxum siti la rek maanaam demal faju ko xamoo même bokk na ba si jigéen ñi di sëy toog lu yàgg amunu doom lu bëree bëri ndoxum siti la ndax jigéen ñaari mbir moo ko mën a jàpp ba ñetti mbir du am doom ñaari si jigéen ki lay doon suwaat mu am faru rab mu koy yàqal yaa ngi dégg wala bu ëmbee muy tuur ëmb bi wala ndoxum siti jàpp ko ba wala ndax jaan yi nga xam ne mooy tax nit di ëmb mu manqué beneen bi mooy maniyu te maniyu si góor lay jóge muy maniyu bu oyof yooyu yëpp ndoxum siti da koy def yaa ngi dégg nu muy manifesté woo si jigéen tamit noonu lay manifesté si góor ndax bu jàppee góor dëgg-dëgg maanaam góor gi day néew kàttan wala buy sëy di gaaw a daanu wala ndoxu maniyoom maanaam oyof wala jaanam mangi
wala fu mu wala fu mu déedéet wala fu mu toll maanaam du yëg boppam wala buy sëy sax maanaam jigéen gi mën naa def lu ne mais maanaam nu mu war a yëgee boppam dëgg-dëgg du ko yëgee boppam yooyu yëpp ay mandarga ndoxum siti la moo tax daal nekk na feebar boo xam ne buñ ci doon wax ba suba du jeex te feebar la boo xam ne feebar bu lëmbe àdduna la ndax bu dangereux ndax bëri na nit di jàmbat di wax damaa feebar wala nangam ak nangam fekk loolu lépp bu fajoo si ndoxum siti rek wér te ndoxum siti day def loo xam ndoxum siti mën naa jàpp nit maanaam def la ay góomi di law ba amaana sax mën na dagg sa tànk yi nga yaakaar ne jabal la fekk demewul noonu ndax yooyu da nga ko gisate ko kon nit ñi képp koo xam ni dalaa dal demal nga faji ji ko dégg nga numéro bi ñun ñu ngi fii centre commercial Diamaguène bi arrêt 78 bi terminus 78 numéro bi 77 049 10 60 wala 77 947 55 75 waaw mi ngi noonu képp koo xam ne ñëw na incha allahu rabbi danañ la ko saafara ba mu set incha allahu rabbi bërëb bi nga nekk nii foo ràññeeku la te tamit fekkoon li ngay def wóoluwoo ko da ngay changé ki changé waat mais gis nañu fi nga sam waaw man moom lu may faral di wax chaque jour rek man sama kër laa doon ñaanee mais lu tax ma jógee sama kër ndax maag sama mag bu mu bokk ndey ak baay moom day ñaan depuis paay ba mu gaañoo ba tey ñun noo fi nekk maanaam lu tax ma jóge fa ñëw fii wut fu yaatu parce que foofu noonu dama doon ñaan en même temps garab yi may def aajo woowul ak néegu soxna si moo tax ma déplacé wu ñëw ñaan fii waaye man lu may faral di wax fu ma dëkkoon démb foofu laa dëkk tey te amul kenn ku may jox xaalisam ni ma ñaanal ma même buñ gisantewul si kàttanu yàlla lu mu warloog man si kàttanu yàlla subhanahu wa taala dinaa ko def nu bàyyi tamit xel ni ñaan mu nangu yàlla neex ñaan tamit nanguwul yàlla neex waaye xam-xam baa ngi fi kàttan gaa ngi fi te danañ def sin kemtulaay kàttan fu nu war a jaar bam ñii aajoom faju incha allahu rabbi danañ fa jaar te amaana buñ fa jaaree yàlla dina la suturaal ndax nit dem na fu ne wala nit ñëw ni la dem naa fu ne loolu yàgg na booy si nopp te bu ñëwee fii incha allahu rabbi yàlla dina ko saafara loolu nag baaxu yàlla la ak ndimbalay waajur kese la ndax waaw mais noo gisee tamit maaraay yu bëri di enquête xaalisu jàmbur yi deen ndax lu si mel ne barki démb moo njaay loolu samay nopp maa xa gis koo xamante ni moo ngi si site internet ku ñëpp xam la am ku ko envoyé 250 000 mu triant ko envoyé daal di koy yónnee ay garab yoo xamante ni day woon kiy financé wu sax lu passé 200 francs ba pare naa ko naa delloo sa xaalis di ko dawloo waaw xam nga lépp loo gis rek maanaam dafa am lu ko lal cëslaay bi mooy jub nit ki boo jubul lu ne mën nga kaa def ci àdduna waaye man de damay wax leen waxuma jub naa de waaye maa ngi sant yàlla waaye tant que yàlla mi ngi may bàyyi sama xel nit du ma envoyé xaalis mukk si àdduna ma war laa jox ñaan te joxuma la ko nit tamit duñ seq liggéey ma war laa ñaanal te ñaanal ma jamais de la vie te du am ba ilaa yow mi diini bu amee rek nga xam ne wallahi azim bis bu amee nga xam ne xaadim yàq na ko tamit nit dafa war a jub yow mënoo ni sëriñ nga ba pare maanaam nit bu la envoyé xaalis bu la woowee du la jot wala boo ko waree jox ay garab doo ko jox loolu si jubadi la bokk te nit ki lépp lu muy def lu ne war na see jiital jub yaa ngi dégg moo tax doomu aadama bu ne maanaam lu mu war a jiital si àdduna mooy jub gannaaw ba nga ragalee yàlla ba pare da ngaa war a jub ndax ragal yàlla jub moo koy tingoom ragal yàlla ba àndul ak jub du sotti ndax mën ngaa def lu ne waaye képp koo xam ni nit ñëw na si yow jaaxle jox la xaalis wala nga laaj ko xaalis bu la joxee xaalis bu la woowee na la jot boo ko waree jox ay ñaan na nga ko jox ñaan ak boobu parce que yow mënoo ni yow sëriñ nga nit ñi yaakaar la ni lay jox sa xaalis nga le bu la woowee téléphone nga naan huuhu wala nga jàpp kurus wala nangam loolu jubadi moo koy def nit da ngay jub la nga war a nekk nga lekk si te nit ki tamit lépp lu muy def na si jiital ñàkk bu si jiitalee ñàkk maanaam am dina koo fekk waaye boo jiitalee xaalis wallahi azim si njublang rek ak tiryaanga rek lay nekk te wala hiyaasu billahi fu mu lay mujjee kenn xamu ko ndax ñaata sëriñ noo fi nekkoon siiw ñu leen di tuddee ay borom xam-xam fu mu mujj dañuy am problème police doo leen déggati loolu lépp nag maanaam tiryaande ak fuqale ak maanaam ñàkk gëm yàlla ndax nit ki lépp loo xam ne mi ngi si te mu wóor ko ni lii mu nekk mën na ko billaahi wallaahi bu toogee yàlla ñëw man ne damay wax ni man lu gënul si man yàlla bu ko yàlla def te damay faral di wax man yow gis nga fi ñëw nga xam nga lu fi nekk ndax damay waral ne man lu dul mbiru yàlla man sama yoon nekku si nu ma xamee nag xam-xam bu leer nuuraani yu noonu laa xamee xam-xam bu lëndëm waaye xam-xam bu lëndëm amul solo xam-xam bu ñuul muy xam-xam bu ñuul zulmaani yu amul njariñ waaw maanaam lu nu fekk sin bàyyi di ko liggéeyee moom nañ si nekk ndax ñun ay nitu daara nan nu ni askane si kër maam Seydi Hadji Malick si radiyallahu taala anhu suñu waajur bu góor di waa kër maam borom Touba moo tax nu tuddee nu Serigne Touba waaye képp koo xam ne jëflante nga ak ñun wala nga feebar yàlla dogal nga ñëw fii wala nga jëflante ñun fu la mën a neex toogal boo bëggee dañ lay liggéeyal liggéey bi envoyé la ko loolu du benn problème ba bitim réew ci kàttanu yàlla ñun yàlla dogal na suñu garab dañ fay dem incha allahu rabbi yaa ngi dégg sàng nag yaa ngi ma laaj ci ndoxum si te laajoo ma si hémorroïde waaw lu jar a bàyyi xel mi ngi noonu ndax hémorroïde ndoxum si te mooy nday ji
ndax képp koo xam ni maanaam commencé ngaa seere lu bëri lu nga doon dem si toilette maanaam di wàññeeku jàppal ni hémorroïde mi ngi lay yoot hémorroïde nag dafa am bu génn am bu feeñ bu génn yi mooy nekk si diggante fu ngay demee cabinet booy dem cabinet muy metti lool prince yi sax day génne deret bu nekk si biir nag moo gën a daanu ndax mu nekk si biir boobu mën na la def ndigg luy metti te mën na la def maanaam seere te nu bàyyi xel tamit képp koo xam ne mi ngi lekk pat lu bëri hémorroïde da koy yomb képp koo xam ne tamit mi ngi toog toogaay bu yàgg hémorroïde da koy yomb waaye képp koo xam ni sonal na la si àdduna yow gis nga garab yi incha allahu rabbi boo ñëwee 4 sachet yi moom mooy traitement mu taqali koog yow ba set wecc 4 sachet yi kese loolu moom ay seede mi ngi fii nii sama téléphone yoo xam ne kenn xamul nu mu toll wallahi azim am nañ si kun si boole kees koo xam ne si live laa def mu dugal xaalisam validé xaalisam gisantu woon ba nii may wax yow wallahi azim ban ko envoyé garab yi mu jël ko nu mu waree dama envoyé ni ma la ma doon jàmman si wàllu hémorroïde yëpp yàlla dogal na faju na ma profité ti tamit nii garab baax na te faju kon yàlla faj yàlla nga siy jiital waaye xam-xam bi na daje kon loolu moom kum sonal si àdduna bu la neexee ñëwal ak hémorroïde nu mu mën a mel ñëwal si kàttanu yàlla subhanahu wa taala nu faj ko képp koo xam ne tamit góor nga ngay sëy di gaaw a daanu garabu impuissance sexuelle ni ngi fi nu tuddee ko nday dëgër si kàttanu yàlla subhanahu wa taala moom day raxas deret en même temps tamit dina la jox ba pare da koy tereete ba mu set wecc ba yow boo ko naanatul sax boo àndeek sa jabar la nga bëgg si say mu jox la ko te garab nag nañ si bàyyi xel garab guy faj moo gën garab goo xam ne boo ko naanee léegi-léegi mu doon joon amul solo maanaam faj bi moo am solo moom képp koo xam ne impuissance sexuelle sonal na la boo ñëwee fii si kàttanu yàlla subhanahu wa taala dinañ ko faj wàllu sungufu bayre yi tamit mi ngi fi ki nga xam ne maanaam dafa tëju wala ngay jaay mu tëw a jaw ak jamono bi mu naqari si kàttanu yàlla boo ñëwee boo ko sangoowee incha allahu rabbi yàlla dina la suturaal ba si wàllu bayre njaay ak ñu bëgg a tukki ñëpp incha allahu rabbi yooyu yëpp yàlla dogal na incha allah si kàttanu yàlla subhanahu wa taala këyit lu mu mën a doon si àdduna incha allahu rabbi boo ñëwee fii danañ la ñaanal yàlla danañ la jox lu ñu lay jox ba pare tourna waa jëlal seen kurus di la ñaanal yàlla ba korog yàlla di ko sottil te incha allahu rabbi lépp lu mu mën a doon si kàttanu yàlla am nañ si yaakaar ni yaqin buñ jëlee seen kurus gi concentré wu si yàlla dina faj aajo yi ndax yàlla mooy faj aajo yi nag waaye daal incha allahu rabbi fu ñu jaaree fu ñu war a jaar yàlla dina rusloo si kàttanu yàlla kon am nañ nekk foofu tamit di soxla ay nationalité kayit am nañu nekkuñ Sénégal ñoo ngi Europe dañuy bëgg ay nationalité yooyu noonu yooyu tamit nag waaw loolu lépp ñaan yàlla mën na ko ñaan yàlla dafa tekki lépp maanaam yow la nga amul ngay ñaan maanaam yàlla mi ngay ñaan nag maanaam yàlla moo yor wërsëgu nit ndax maa min daabati fil ard ila alallahi riswa yaa ngi dégg wërsëgu nit ki fu mu nekk yàlla dina ko fekk mais yow fa nga war a jaar fa boo jaaree fa nga war a jaar insha allahu rabbi yàlla dina la suturaal waaye lu bon kay nit yëkkati xaalisam jox la wala nit ni la damaa bëgg nga ñaanal ma yëkkati xaalisam jox la wala nga ne ko temps ba pare nag di tëdd di nelaw loolu moo mënta nekk nan bàyyi caaxaan yi maanaam nit ki bu jëlee xaalisam jox la ak jamono bii xaalis nu mu mettee maanaam bu nit ki yëkkatee xaalisam jox la la nga war a def yëpp def ko loo am nga xam ne yàlla la waaye moo xam ku bëgg nationalité wala nga nekk ci béréb bëgg nu affecté la wala wàllu football nga bëgg nu jëlal la coupe wala mbër mu bëgg a bëre yàlla suturaal ko yooyu yëpp incha allahu rabbi yomb na yàlla te am na fi ba ci làmb jeeg yëpp incha allahu rabbi loolu moom ñu ñuy dégg amaana xam nañ ko si ñun ba si wàllu nawetaan ak yëpp waaw incha allahu rabbi ku ñëw na sampal la si équipe ba foo bëgg a yegg nga yegg fa wala mbër mu taw a am victoire boo ñëwee danañ la ñaanal yàlla ba yàlla may leen am mais loolu lépp grâce à Dieu loolu lépp dañuy yàlla moom ni ñu jiital si lépp incha allahu rabbi gis nañ seen Xaadim macha allah lépp loo def rek da nga ciy jiite yàlla suñu borom waaw parce que fa xaali li maa yuridu yàlla mooy def lu ko neex te nit ki nga xam ne mi ngi wax te yow amaana yow fa ngay waxee wóoru la ba xam balaa sa làmmiñ di kii nga jóge fi kon la ngay wax war nga seet yàlla ndax yow mii di wax loo liggéeyal yàlla ba tax yàlla di la bàyyi ngay wax te boole woo ko si yaa ngi dégg kon yooyu yëpp maanaam nit dafa jar sóoraale ndax suñu borom la mu waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek ni ko bul waxati benn mbir wala bul duggati benn mbir te boole woo ma si te nga xam ni tamit lu sotti man la yàlla am na fulla joo xam ne loo ko boolewul mu téye boppam te yàlla lu mu téye boppam maanaam loolu du sotti kon nit ñi nan sóoraale loolu bu baax a baax man de lépp lu may wax moom même boo doxoon ak sa tànk ñëw fii maanaam balaa ma lay ñaanal damay delloowaat lépp si yàlla xam ni lu sotti yàlla ko ni la kan man jàmm xeeb di la jàmm bi nga xam ne damay ñaan sama borom rek waaye nag incha allah sa soxla bii yàlla mi nga xam ne moo ko am yàlla na ko yàlla saafara lu may faral di ñaan chaque jour ku sa aajo narta faju yàlla boo nu xam moo tax ku yàlla womat ba nga ñëw fii damay jàpp ni sa aajo nar naa faju si kàttanu yàlla subhanahu wa taala sëñ bi à part yii nii yëpp nag pour nga leeral gars yi si yan ak yan ak yan bu ñu ko soxlaa rek ñëw fi yow waaw moom de lépp loo xam ne nit mi ngi koy jëfandikoo si wàllu ñaan incha allahu rabbi da nga koy liggéey lépp loo xam ne nit soxla na ko si wàllu ñaan te mu dagan danañ ko jëflantee ay dëddale yooyu moom doo ko def dëddale moom du ma ko def parce que dëddale neexul yàlla waaye nag ba tey dëddale dafa am façon dëddale ak nit di mooy yàlla loolu am dañ koy def
dëddale nit di naan sàngara da nga koy def dëddale nit di tux da nga koy def wala dëddale nit nekk si caaxaan loolu da nga koy def waaye dëddale ban laa dul def mooy dëddale boo xam ne nit day sëy ak nit nga dëddale ko kese te ka la koy def loo maanaam dafa bëgg génn nit dugal nit loolu moom man boo andi woon 250 000 di tax ma def ko ndax bu yàggul sant na ko ab sëriñ billaahi wallahi taalaayi mu woo ma téléphone ni ma 250 000 nañ ci teg 250 000 yi mi ngi nii boo bëggee ma jox man ko bu doon 1 million du ma ko jël loolu moom yàlla doy na ma ci seede yaa ngi dégg kon yooyu yëpp dafa jar a bàyyi xel ragal leen yàlla dee bi daa gaaw leen yooyu yëpp dafa jar a bàyyi xel waaye képp koo xam ne maanaam dañ laa liggéey ban ni yow dootoo baaxati boo ñëwee ci kàttanu yàlla nu dindi liggéey bi sempi ko sànni fële képp koo xam ne sa yaram day diis xamoo loolu daal ci kàttanu yàlla boo ñëwee incha allahu rabbi nu dindi ko waaye nag nu njëkk loolu consultation dañuy def consultation mooy seet ndax nit du la faj te seetu la nan bàyyi naxa yi boo demee hôpital sax nit sa bopp day metti hôpital bi dina def consultation xool bopp bi la moo koy metti waaye yor nañ ci seet yu wér yi nga xam ni du pettaaw du dara alxuraanu karim la yi nga xam ni listixaar wala seetu jooni jooni sax duñ koy def listixaar yàlla lay wan mais seetu jooni jooni nga toog nu seetal la wax la loo xam ne si kàttanu yàlla yow mënoo kaa dindi léegi nag bu yàlla dogalee nga feebar nu seetal la wala nga am jafe-jafe nu seetal la ba xam danañ la wax ni la nangam ak nangam na ni def nangam boo si d'accord nu ñaanal la yàlla waaye moo xam koo xam ne cat jàpp na la ndax cat moom laa gën a ragal sama àdduna ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam danoon faral di wax ni sama xeet bu nekkee ñaari cat dina leen topp ba dugal leen biir bàmmeel cat mën naa jàpp nit ba nit nu embauché ko si béréb mu war a xëy machine yu fa nekk yépp paan yaa ngi dégg wallahi azim loolu lépp cat da koy def cat mën naa jàpp nit lu mu dugg mu yàqu cat mën naa jàpp nit sax ba fu mu ngorowoo ba ni takk moo fa des maanaam mu échec sëñ bi doguma la mais yàlla suñu borom sax bañ na ko ba wax na ni bu amoon lu koy te si àdduna làmmiñ ak bët moom moo koy kiiwal moom moo koy kii parce que wa in yakaadu lazina kafaru la yasliquunaka bi absaarim lama sami'a zikra wa yaqulun innahu la majnun ma huwa illa zikrun lil alamin lu tax mu wàcc parce que loolu kese moo tax wàcc musulaay rek si bët ak làmmiñ parce que ku yàqu moo yàqule waaye am nañ si sangat yoo xam ni buñ ko liggéeyee pare sànqal na nga koy booleeg ak xorom lu nit jafe am jat lu nit yàqu-yàqule si wàllu cat moo xam catu làmmiñ la catu bët insha allahu rabbi boo ñëwee danañ ko dindi ba mu set wecc insha allahu rabbi am nañ fi tamit ay ndomb yu wér yi nga xam ni képp koo xam ne takk na ko si kàttanu yàlla billahi wallahi taala insha allahu rabbi yow moom nañ tuddee të lu jógewul si yàlla du mën si yar dara lu jóge si yàlla nag moom mënu ma ko fànk ndax man yàlla bu ma soxlaa sax man jàmbu xeebadi bi damay dem waaye nag lu jógewul si yàlla moom si kàttanu yàlla du mën si yow dara insha allahu rabbi muy ndomb yi nga xam ne dañ koy liggéey si anam bu kii wala mu doon téere baat yi nga xam ne ku ko takk di nga mucc bu weesoo loolu ba si ku bëgg soxna maanaam soxna tëla wala nga am coro rab mu lay yàq wala nga am far rab mu lay yàqal ba mënoo am jëkkër insha allahu rabbi dañ koy dindi ba mu set wecc wala koo xam ne maanaam rab jàpp na la insha allahu rabbi boo ñëwee danañ ko traité ba mu set wecc yeneen feebar yi nag bu dee feebaru jabet insha allahu rabbi dañ koy traité si kàttanu yàlla loolu moom ku weddi ñëwal jabet wallahi azim ku weddi ñëwal si kàttanu yàlla jabet kay mënu ko loolu wax la rek feebar bu yàlla bind avant mu koy bind wàcc na gàncax bu koy faj te nit du wax amul imaam Malik day wax ne nit su xilmu laa xadari genn wàlla xam-xam mooy xaw ma yaa ngi dégg médecin bi lu tax muy traité jabet maanaam feebar yépp boo ko teeree xam di ko faj day wér feebar yépp boo ko teeree xam au début di ko faj day wér mais lu ñuy bañ feebar bi dem ba chronique ba gagné organe yépp maanaam kooku doo ko mën a faj da nga koy calmer rek waaye du wér waaye képp koo xam ne daane na la nga xam ni carrément jabet billaahi wallahi taala boo ñëwee boo defee traitement bi wallahi azim bu wérul ma jox la sa xaalis ba si asma bii nit di coow dañ koy traité si kàttanu yàlla lu matul 2 mois insha allahu rabbi billaahi wallahi taala jox nañ ko fi nit mu am problème dënn ba pare moom wàllu saqat ak lépp loo xam ne dafa tàmbalee fii ba wàcc ba si poumon yi si kàttanu yàlla da koy faj te lépp maanaam gàncax la maanaam ku xamul gàncax kese mooy wax ni niw dara nangam amul yaa ngi dégg yooyu yëpp da nga koy faj si kàttanu yàlla ba si billaahi wallahi yooyu moom yow gis nga ko fi mi ngi fii yooyu moom amul sax demal ma dikk ku weddi ñëwal nu xool insha allahu rabbi boo wérul nu delloo la sa xaalis loolu ma man ñeme naa ko ndax la ma siy laaj nekkul loo xam ni maanaam lu ma mënta delloo la parce que man nit ñi ni ngi fiy joxee ay garab 5000 man joxewu ma garabu ndoxum si di gis nga ko te gis nga ko liggéey bu mucc ayib na nga ko liggéeyee te amul benn garab moo xam dama koy joxe sax 3000 francs man samay garab maa ngi koy joxee 2000 francs kon loolu yomb na yàlla yaa ngi dégg bu dee traitement bi day doon ay 15000 wala mu doon ay 18000 loolu yomb na yàlla mën naa kaa delloo nit bu dee hémorroïde bi ni nga koy joxee benn 2500 4 sachet yi yomb na yàlla muy 5000 loolu yomb na yàlla mën naa kaa delloo nit du dëgg ak yeneen parce que ñun duñ seeral seeni garab parce que am na ñoo xam ne dinoo bëgg a faju amunu nit ku nekk la ngay liggéey da nga ciy jaamu yàlla man nag sëriñ bu ñëw ni ma dinoo bëgg nu liggéey yow gis nga ko fi wan naa la ko
bu ñëwee mën naa laa joxe prix en gros bu la neexee yow yaa xam looy jaay sa garab mais man de tant que maa ngi dund ak lii si ñuy bàyyi wàccee su ñun bu ñëwee si kàttanu yàlla seede yàlla maanaam dañ koy teg si étape par étape ni la nangam te dana maanaam lu may faral di wax ubbil naa ñëpp porte ñàkk xaalis bu mu tax nga bañ a ñëw boo ñëwee fii nii lu feebar critiqué danañ la yombalal war la jaaral la foo xam ni incha allahu rabbi boo fa jaaree yàlla dina sutaral maanaam di nga faju si kàttanu yàlla. mais traitement moom ni muy demee ko ay ñaan lay doon wala lay doon. traitement bi ça dépend traitement rab dafa am bu dee traitement rab loolu ay ñaan lay doon nit yu ngay sangoo ak yu ngay takk si kàttanu yàlla ak yu ngay suuru ndax rab ku ko bëgg a tàqalik ak nit da ngay jox mu sang ba si enzyme bii nit di jàmbat nii ñoo xam sam papa xam nañ ko ak lu mu garaaw si kàttanu yàlla boo ñëwee man maa ngi koy fajee si pain au lait ak lem na nga koy fajee ak luñ ciy jàng nag secret duñ ko wax kenn waaye bu yàggul nit bindal nañ ko fi këyit pour mu war kaa opérer billaahi wallaahi wa taala li may wax bu fekkee amul yàlla bu ma gisanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Fass Mbaaw la jóge ab xale bu ndaw ba mu ñëwee si kaa ba nii may wax ak yow médecin laalu ko yooyu moom dañ ciy sant yàlla baax ñu may dégg xam nañ ko bu baax te li may wax nii xulil xaq walaw kaana murran yàlla moom si doy seede yaa ngi dégg ba si ñoo xam ni képp koo xam ni cat da la sonal di la yàqal lu ne wala ngay liggéey si béréb bëgg nu embauché la incha allah rek boo ñëwee fi am na ñaana bu dee ndoxum siti moom traitement bi 7 bitéel yi mooy traitement bi 7 bitéel yi am na ñoo xam ne nag mën nañ ñëw fay 7 bitéel yi maanaam di ko jël par benn mais nu bàyyi xel ni bitéel yi liggéey nañ ko si anam boo xam ne même bu fi nekkoon 6 mois du yàqu du forox du def dara parce que si liggéey bi la parce que garab boo bañee mu yàqu loo xam ne da nga koy upp xamoo kañ la ko yàlla di jaral maanaam da nga siy def loo xam ne dina diire waaw kum neex mën nga jël traitement bi dem ndax booy bëggee di fay cak-cak ak déplace bi yombul nga jël ko mais incha allahu rabi te moom nu nga koy jëlee moom kaasu ndekkikaay ngay xele ñett yoon nga koy jël ci jour bi waaye képp koo xam ne sonal na la incha allahu rabi boo ñëwee wallahi azim incha allahu rabi nu traité la ko ba yow dootul la sonal te mukk ci àdduna bu dee émori tamit kazalika ak yeneen ak yeneen incha allahu rabi bépp aajo boo xam ne nit am na ko na jëflante yow nga wax ko sul leer ba pare bépp aajo boo xam ne nit am na ko ci wàllu dundam maa ngi siy jiital yàlla ndax yàlla lay ñaan mu jiitu si lépp mais incha allahu rabbi boo indee fii yaakaar bi yàlla du tas yaakaar boobu ndax ñaan nan jàpp ne xol la te man sama xol yéenewuma si kenn lu bot moo tax aaju bu fi nit fii indi bu yeboo nga tëdd nelaw xam ne aaju boobu yàlla dina ko kii te dinaa si def sama kemtu lay kattan moo xam guddi la moo xam bëccëg la ba yàlla dogal aaju boobu faju incha allahu rabbi. bu weesoo loolu tamit day ñëw si wàllum làmb ñaanu làmb nan lay demee. xam nga ñaanu làmb ak ñaanu football noo yem sëriñ biy ñaan si wàllu football nooy ñaan si wàllu bëre ndax làmb tegtal kese la gis nga bëri na am mbëru làmb di bëri ji lu ne mu takk ko lu ne mu sangoo ko wallahi azim lii daam mbërëm ni demul estaat te làmb amul lu si mën wàllu course ndax course boo ko xasee ba yàlla ubbi la si maanaam bal fetal la xam nga fetal bu xasee ba tiire xamoo fu muy dal maanaam course kanu la kanu moom bu dóoree bomb boobu day tas maanaam course noonu la mel nit ñi nañ jël aajo yëpp dénkaat ko yàlla mais képp koo xam ne maanaam yaa ngi bëre si kàttanu yàlla nu déggal si nu wax la sarax yu ngay def nga def ko te yàlla tax incha allahu rabbi xaw ma kan may am gàcc si jour ba waaye yow doo si am gàcc même ba si wàllu football pareen saa yi sax nu jekk équipe si sensé doo leen ñaanal nu woo la nu boole la ak moom rek nga kii waaye man teewul damay jël sama kurus def lu may def yéena leen ko bu ko defee yàlla may leen ndam du jeex du xaaj waaye képp koo xam ne muy bëre muy làmb nga am yaakaar ba ñëw si ñun danañ la ñaanal yàlla ba yow incha allahu rabbi xam kum doon mais doo am gàcc moo xam tournoi boo bokk doo am gàcc loolu moom ni ngi ciy sant yàlla bu baax a baax. bu weesoo loolu diggante Sa Thiès ak Modou Lo. waa xam nga man nag làmb moom dinaa si ñaan waaye nag duma si faral di développer ndax nit ku nekk dafa am mbokk waaye ñuy wax si làmb ñu bëree bëri wallahi dañuy làmbatu rek wala lu leen yàlla di wan ñun ñii noo leen ndàq gis junni yoon ak juróom waaye mbir dafa fekk ni yàlla lu mu lay wan boo koy faral di wax rek maanaam la doon wan wala la doon irham maanaam doo ko gisati yaa ngi dégg waaye yàlla dafa dogal Sa Thiès ak Modou Lo moom lu may faral di wax man Modou Lo dama kaa bëgg te yàlla tax Modou Lo ba ma ko dalee ñaanal te mësunoo tegante bët wallahi azim kenn xamul nu mu toll da doon am combat ma def li ma war a def génn samay saraxu bopp ñaanal ko te yàlla rek tax ndax dama ko bëgg yaa ngi dégg te insha allahu rabbi tamit bii noonu lay demee dama ko siy ñaanal waaye tamit adversaire lam tamit nit ku baax la muy Sa Thiès muy nit ku yaru fii mu toll nii maanaam làmb moo ko fa toll la yaa ngi dégg
lam moo ko fa toll la mu war a def yëpp na ko def ànd ak ay mbokkam Modou Lo lu mu war a def yëpp na ko def ànd ak ay mbokkam ku yàlla jox ndam nga xam ni ndam li génnul Sénégal waaye man nag damay wax te yàlla tax Modou Lo laa bëgg mu am ndam te am naa yaakaar incha allahu rabbi dina am ndam. am nga si yaakaar. incha allahu rabbi loolu moom am naa ci yaakaar bu baax a baax. non loolu lépp amul solo jóge ci làmb jee bàkku dem ci làmb jee bàkku yooyu yëpp du dara gis nga ma wax la benn yooyu yëpp ay tegtal la yooyu du dara wallahi azim nit yore na fi ndam ba dem stade nu foqati ko loolu du dara maanaam dañuy wax ni maanaam mbir yëpp innal umuru bi xawaatimiha mbir yëpp mi ngi ci jeexalukaay bi kon jeexalukaay mujjël moo am solo kan waaye nag nan dem incha allahu rabbi mi ngi sin karam si kàttanu yàlla nu xool lu yàlla di dogal bu soobee yàlla nan xool incha allahu rabbi waaw xam nga boobu moom c'est le meilleur qui gagne Franc nag moom dama ko doon supporter waaye nag mosuma ko ñaanal waaye daal na jàpp ne am na combat waaw na def lu mu war a def ànd ak i mbokkam Tapha Tine def lu mu war a def ànd ak i mbokkam ku yàlla jox ndam nga xam ne ndam li génnu Sénégal kon daal foofu laa ci yem incha allah. Diop 2 moom tamit. Diop 2 moom tamit yàlla moom natt si ñoom ndax benn sama taalibe sëriñ la moo tax ba si combat bu mujj bi moom ak bu mu bëree moom ak kan la doon bëreeti sax. dafa mbër boobu ñaanal naa ko si te teguma ko bët wallahi azim yàlla ma si doy seede beneen bu mu doon bëree Mor Kankang ñaanal naa ko si teguma bët wallahi azim yàlla moom si doy seede kon man fu mu mën a nekk fu mu mën a bëree man tamit dama koy ñaanal dama ko déet waaw sama gox lay bëree liis nit ku baax la dama koy ñaanal moom tamit ndax dama leen yéene ndam moom ak Siteu ndax bu ma sañoon dañuy wax ni kuy wàlli yaani sa dëkk tëggul maanaam ñoom ñëpp samay mbër nan muy tamit nit ñu baax ni nit ñu am yar waaye dama leen ñaanal tamit seen carrière lu ñu si bëgg yëpp yàlla na ko yàlla defal si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw non yàllaa xam daal yàllaa xam moom comme que doom ñëwagul boobaa moom mën na yëpp mën naa changé daal yëpp mën naa changé waaye nag dama nekk nit koo xam ne man ciment laa benn yoon laay tooy man loolu mooy sam problème mais incha allahu rabbi daal yàlla baax na daal yàlla baax yëpp ay leer si kàttanu yàlla subhanahu wa taala. mais gis nañu wàllum combat instant nangu woo see développé bu baax a baax. waaw xam nga nit doomu aadama bu ne dafa am pas-pas te man dama nekk nit koo xam ne dama ragal gàcc te dama nekk nit koo xam ne tamit ñëpp laa yéene lu baax non man sax ragaluma vaar ndax man lu may wax yàlla laa ciy seede daawoon naa wax si làmbu sax booy di tooñ ñii ñëw mën leen diw mooy daan te noonu lay amee ba ñu ma xam ci loolu xam nañ ko si man waaye dafa fekk ni nit koo gis am na ay njaboot am na ay mbokk te tamit dara gënta ñaaw nu taf la si internet bi di la yàq loo xam ni weñ bu si dal dee maanaam loolu nit ñi nañ ciy bàyyi xel wax yàlla dogal loolu ñëpp mën nañ ko wax yàlla dogalul tamit ñëpp mën nañ ko waaye nit ku ne dafa war a am loo xam ne maanaam fulla bu doon jaay day lamb maanaam dignité bu ñàkkee si nit ki dootul amati dara te doomu aadama même buy ñàkk sax dafa war a ànd ak dignité am man nag noonu lay doxee bay laa yow mi diine man maa la ko wax mi ngi nu dem doo mës a dégg nu taf ma si écran télé wala écran TikTok di ma saaga parce que wanewu ma ko doxewu ma ko te la may wax fa may teg sama tànk lu leer la dañuy wax ni ku ñëpp di xool da ngay teg sa tànk fu leer man ci loolu laa nekk moo tax yu bëree bëri du ma si dugg parce que tamit benn man mbër mi fayu ma nit ki bu ma fayul du ma si sonn lu ma mën mooy am naa droit far am naa droit bëgg yaa ngi dégg ndax bëgg fii na nga ko fekk fii na nga ko bàyyi waaye du tax ma manifester ko du tax ma wanewu ko fayu nu ma def ma dara amaana mbër ma ngay tax nu lay saaga xamula bu daanee xamula léegi nag dafa jar nuy toj sa kër wala nuy toj sa oto wala nu lay yàq sa àdduna di la taf lu nef ne nit ki day sóoraale lu ñëwagul ku dul sóoraale lu ñëwagul rek lu la neex defal man nag noonu laa mel moo tax yu bëree bëri daal doo ma si dégg ba si làmb ji nu tëggee ma lu ma bett la waaye bu ma ko teeloon wax du am muy bii maar tuddee ma nii waaw ama yooyu yëpp day nekk yoo xam ne man à chaque man dama ragal gàcc loolu mooy sam problème waaw kon daal mi ngi noonu. ay tàggatoo ak li ma dañuy kàddu ndax waxtaan bi xóot na. waaw moom lu may tàggatoo rek lu ma ubbee woon moom laay tàggatu ko képp ku sa aajo nar ta faju yàlla boo nu xam képp ku am jàngoro sa jàngoro nar ta faju yàlla boo nu xam te dañuy ñaan si yàlla mi nga xam ne mooy buur bi nga xam ne mooy maye mooy buur bi nga xam ni yaakaar yun am si ñun moom nañ koy delloo aaj bu fi nit indi yàlla na doon intermédiaire soxla bu fi nit indi yàlla na doon intermédiaire waaye
képp koo xam ni feebar nga wala ndoxum siti sonal la wala hémorroïde wala impuissance sexuelle wala ba si sa wàllu avenir dund wala nga bëgg poste liggéey wala rab sonal la wala cat wala nu liggéey la si kàttanu yàlla subhanahu wa taala boo ñëwee fii arrêt 78 centre commercial bi incha allah terminus 78 centre commercial bi deuxième incha allahu rabbi boo ñëwee nu faj ko ba mu set wecc si kàttanu yàlla subhanahu wa taala incha allahu rabbi waaw di ñaanal ñëpp jàmm di la ñaanal yow tamit yàlla defal la jàmm ba kii boole TV yàlla def ko mu doon télé yomb na yàlla ndax yàlla du tàmbalil kenn da ngay tàmbali mu fekk la si waaye ni nga sonnee si ñun yàlla na ko yàlla sonnee si yow yaa ngi dégg yàlla na la yàlla defal lu kawe sa njot si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si barke góor gu tedd gi nu jàkkaaroo Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu ndax dañuy wax ni lépp lu nit di ñaan seede yàlla kon nar naa baax ndax seede nañ ko lépp loo xam ne nit mi ngi koy ñaan te def tawul suuf si moom yàlla dina ko faj ndax liggéeyal na yàlla ba yàlla du tas yaakaaram liggéeyal na yàlla ba yàlla rus ko kon amuñu lu dul moom ndax ba nga njëkkee dugg rek lu tax ma gën laa sopp da nga ne sa lépp la yaa ngi dégg te kii ku nu ko fonkal fonk nan la kon mi ngi noonu kon ni ngi lay ñaanal yàlla bàyyee la góor gi yàlla na yàlla taxawu àdduna ak àllaaxira si barke Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu kon ni ngi noonu man jëmm ju xeebi di bi jëmm ju ñàkk solo bi jëmm nga xam ni jamono bi nga xam ne mënuñu dara lépp lu sotti yàllaa ko sotti ni ngi nii nu mel nii nan mel yaa ngi dégg kon wa axiru tax waaw an alhamdulilahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh gars yi macha allah loolu la ñu indi loon ak suñu xaadim borom réew mi di wax gars yi képp ku am aajo bu mënta doon na nekk lu nit di jëriñoo si àdduna rek boo ko defee nga jëflante ak moom incha allah newetaane gars yi xam nañ ko lu fi jël si ay coupe kenn mënu la koo wax macha allah lamb ji mbëri taw a daan tamit bëgg daan ñu jëflante ak moom rëccuwuñ ko macha allah di wax gars yi li leen indi loon ak sëriñ bi mag bi jaajëfal nañ leen aje